non mer na fi kii c'est un imbécile yow fii nga ñëw ñu ne jot na Guy Marius Sagna am oto nga taxaw seen TV di yalwaan naan boo leen gisee ma guddee dama amul woon taxeek dama obligé dox ba xaw ma fan yërëmtalu victimisé wu ñu ne jot na Guy Marius Sagna am oto ay honnête Sénégal citoyen yu jàppee seen bopp ay patriote cotiser la jëndal la oto ah yow nga taxaw nga ni amoo 50 000 francs yoo fayee sa néeg dafa cher 5 jeunes sénégalais volontaire di la fayal sa chambre ay Lyon ñu may leen ñaari terrain nga tuddee ko ay xawma lan foncier kii imbécile la est-ce que moo gën a mérité liñ ko jox est-ce que moo ko gën a mérité vaillant Lyon yi ah kii baaxul waay. moo tax ma ne yéen xamu leen ku koy Samba Sagna daal ku mu nekkal kuñ ko additionnel doo mën a baax man billaay man duma wax waxam kii wedul yow tamit kii defe nga ne kii kan moo bëgg sa frère mel ni moom wala sa doom mel ni moom kii nga xam ne moom ndeysaan miin naka soy yow kii daal man nit ku tekkiwul dara kii man da xaw ma sax man kii ban poste lay wut moom yii de xam ma fan lay xam ma ban poste lay wut moom si yëf yi bii moom dafa amul personnel sax buñ koy tuddee man tuddee yi ñu koy tuddee du ko may bës moom a metti nit kii nga xam ne du dara dafa dof rek lay wax